حذير بنا يشاء وطلب لنا بما نزل القدر وما حكم الكريم سوى حسان وما في بنا إلا أنما من سنة مولى قديما لكل الأنبياء والأولياء وكل بما به فعل الجليل جميل كيفما كان اللقاء وفاد وجود بتوفيق الإله مبايعة الإمام لنا رجاء بكل الخير في إمساكهما جنال بالانتقاد سوى سواه ولسنا تاركين بما أتانا من الأوراد لو زاد والسلام ويخرج بالسجاد بخلق حد تلون إلى عشر كيف البقاء أيمنع أن يكون ذهب ذهبا حراقة لقد زاد سفره ولو نكر الفعال لسان حق لقد كذا قلت به كرام ولو قدئ الأناق لنا سيوف لقد دهم الإله لنا دماء ولو شوق القلوب لريح فيها إما الرحمن برياد النداء ولو شوق القلوب لريح فيها إما الرحمن برياد النداء ويسمع غيره فينا مجيبا فكيف يجاب من حرم النداء فإنا لله الله عجبنا بيوم على سكان لنا النداء فإنا لله الله عجبنا بيوم على سكان لنا النداء فإنما عرفنا من سواه وأهنا من يليق بالاهتداء فهذا اليوم في الدنيا وحيدا فريدا ما يجوز بالاهتداء لذلك قد رمينا كل شخص جنونا كيف لم يجب النداء وأهنا من يقوم يسود ناس يريدون رشاد الاهتداء إلى شيخ الإمام أستغفرنا بحال لمن يكيل الأولياء إلى شيخ الإمام أستغفرنا بحال لمن يكيل الأولياء إذا ما قمت توفي من تراه مريدا أو حبيب الله سياه فلا مما حذيت فكن قويا صديدا صابرا يوم اللقاء إلهي أنت أعلم ما يليق فلا يرعى بدين رافقا يصدق ما جمعت وما هديت ويولي الواردين كلا لداء وصاقي لو حذرتم وتربي لو رأيتم ذا البلاء ولا من حاضر منكم ولا من صديق رائم ينفي الوباء ولكن للجلال على حضور يا ربي من فعال لا ضياء وحسبي علمه حسبي وحسبي وصل على النبي بلا ارتواء bonum serigne neena ñu wax ci rebi mu firil ñuko eh ah rabbi xalle ge di am day di total li ñu xamni ñu di mune way nak nañu xam nak ne dinañ ko firi waye arabbi rawna suñu lat kalamo ñu am fi de ربنا من خبير بنا يشاء من نانغول نانيو مير موميغا خامتني سونو بوروم تك نانكو سونو كاو وقابلنا بما نزل الخطاء نانغول نانيو ات لان خامتني ندوغال بي موكو واتي سونو كاو وما حكم الكريم سوى حسان borom bi nepp lu mu def lu ne ngeen la rek ci ñun
وما فيني ابتلاء الا ان ما bula yalla tegeene natou nga nangou ko nangou gi nga nangou natou bobu do ci am len lu muy yokku rek dem ci yalla wa za min sunnatin maul al qadima mena kan bobu na ci sunna yalla yi la bokku sunna yi ndeki ni kullil anbiya wa la uliya manam sunna joju nak gele ko ci awliya yi ak ak yenenti lolou sen sunna lon sen nek ba bi kullil qa'idini im wa kullu bima abihi fa al jadil borom bu tedd bi bepp jeuf bu mu def جميل كيف ما كان اللقاء جوجو جوف تو رافيت رك لاي دون تي دو مونو نيك لنن لودو تي رافيتال سون ديغاتك سون بروم ولا سنا اتان اريكينا بما اتانا من وير بوبيغا خامتني سون سيرن داف نكو جوخ دو نكو باي دي من الامر عادي لو زاد البلاء même bu fekke balaay bi wala bok metti metti bi gëna metti rawne du tax ñu baye suñu wërlu bi mu ne ki wax xasida bi cerno xamé la bu mu koy wax ci kasso la nekkon aya khunuju li sujaji bi khalq halim mu ne bo jëlé ab bitel ndox gi ngi ci def wala bok nanu kay biñu def ci boutel bobu lolou moy fenn ci bi dibe al awwal ila shurmi kayfa al baqa gi kenn wala nga pora ko aga ya mo mo no gi wer ci gabi agadi akana ci anya ga ne kenya ide manam ndox gi nga def ci wer bi melokan bi ndox gi am melokan joju moy genn ci ginaaw wer bobu ayam nau ay yakun dhahab dhahban wa kan min kabari ya kan min naba mun ndax urus ci dana ko tere def urus har aqatuha laqad zada al bala wa kan min kabari kan min naba arul waji ben ya kan kan ngam sala bangati ni mun ndax urus gi dina ko tere def urus gan aw buñ ko jele teumal ko ci safara bi buñ ko dugule ci safara joju lol day gëna wonane li ab urus deug deugantan la ولو قطيع ولو نكر البهال لسان حق قال غنين شرين غن انغل حالان انغل كون نكري انغل كوتان اما كوتاني نكانغل حالان كين نكري ميم بو فكي نيت كي سلامين جلو سلامين ويد دغ بي واي سملو كان ولا سي جيف دي ويد نا دغ جوجو لا اركن لم تقل تمر افتداء انا هم بغن انا هو بغي كين غات انت كارمو mune bu fekkene wax nga lankam tane du deug salamine bi ak ci jëf bi bu outé bu boba sen nga ndax te lamine bi ak jëf bi jëf bi outé def outé nañu wala qut ana qulan asyufin même bu fekke da ngeen jël ab xéet wala pak ngeen dag suñu baat bi لقد سهم الإله لنا الدماء أكبر سجود الجوج بوي فرد بوي تورو سي سورسي حما الله لا بند ولو سوق القلوب نري أفرحا ميمو فكان دنجن قرص الخلي دنجن كي سمير باب فو خل باب نونو إما الرحمن في عين داو الله قد من بنا خرج سن قلبي سبيل قلبي دين تيجي اسمه يا هما الله في عين داو آيات ما أغيره بين أمجبا نه كلل دين خلال نبوة نين دين أوي أتبابون آيات ما أغيره بين أمجبا وكيف يجاب منصور ما النداء kan xam tane amul digal ci yalla di wote ndax koku bu wote naka la ci pexe ñun lu ñuy uyu koku ndax jaamu yalla yi ba laata ñuy wote dañuy am digal bi daldi wote allah hari ma ala fi ko da khiriyata aqra al qiyas hatoon dunya ya ma yeen yeen ak faare nga ak ko ndax yeenent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa am digal jiwe ci yalla lool mo tax mu ñew di dox mission bi
فإلا للهم الله الأجبنا نم حماه الله لن أيو في يوم ألست كان لنا النداء وبين خمسة نجد نرد بابو نيواخ ألست بربكم زر وابو لن أيو نم سنجن إن شاء الله أحمد حماه الله درم فإلا ما عرفنا من سواه كل شغل أمر رحمه الله نيو خمو نيكو وأهرا من يليق بالإسلام ورواتنا بني دال دنو كنن كودول موم غيسونوكو فهذا اليوم في الدنيا وحيدا تي سبيت الله تي سي ادنا بي شغل احمد رحمه الله كن لا فاذا لم يجوز في الافتداء اباني خالي خالي يا غير قبل يانا داي تمام رك لا يتم ان خمد بي ورنا نيو دي ورنا دي ورنا نيو دي فير غير مي اي ملوكان واهرام يليق به واهرام يقوم يصعد الاس يريدون رشادا ولينتجاء جاي لي غا بارتي شرو بيرو كان داي مودا كروك مي غا كون كبانا ñuy dalu du wat ñuy dalu du nan dañuy nexeul wala dañuy sonal ñoo ñi nga xam tane bëgg nañ jup wogal wala bëgg nañ di nek tandiwe ñuy dalu nan dañuy sonal ñoo ñu andan goor to baari to fi ki dara ko dangino ha ko dangino ila sheikh imami ñun de suñu njir gi suñu sëriñ bi su koku lañuy djublu di ut nimbal bi halil man yakidul la awliya o ñoo ñi nga xam tane dañuy dégg wali yalla yi wala di gis wali yalla ñoo dañu leen di pexal ay pexé yu bon ñun de ut luñu jëmbal jëmele ko suñu sëriñ ci ñoo ñi إذا ما قمت تتوفي من تراه يو نيت كو بون جوجو بو فكي ني جوغ كي نغا جيس مريدا او حبيبا لا اصفياء بو فكي ني جيس نغا طالب ولا نغا جيس سوبي نغا ني دان كاي سونال ولا نغا ني دان كاي تادل يو فكي لول موي سي جيف يو فدع مما أعوذيت وكن قبيا قال كين يا لغتاك ياتي لسن بيتي دي يوغو فكين لولو موي سيديف نغانا كوكوي كوركولو تي لولو دي فدع مما أعوذيت وكن قبيا شديدا شغابرا يوم اللقاء Comme yow nak di sonal jamu yalla yi wala di sonal talibe lolou moy ci ter yow na nga xamne nak xex ak yalla boba na nga gor gor lu xex borom bi de ilahi anta a'lamu ma yaliqu kaba anya la hunda la qawadi allah akbar yow sama borom li war ci bopam yow rek ya ko xam قال يا رب دينك لا مقاوم واي نات بروم بي يو دغ لا يو ياخ يو لي وار يو رك ياخ خام واي بول باي نانكام تي خامو ني درا ني نان داني فويس دين بي يسبتيتما جماعه وما هديتما mbolo momu nga xamanteni yow ya len dajale pour ñu and dila jamm ngay baye nit ñu bon ñu ñew di len nan dañ lay tax mbolo mom wayu amel wa ngaridi lakil al idahu ñu ñew di sonal talibe yi bepp xet sonal bo man xala asihan bi wasaqi law hadartu min jago xaga nit ñe cel ma dinga nit ñe su xaga na cel fa dali ak wata yeen sama xarit yi lu kero ge nga xam dina dañ ma tak bo len nekkon dur bobu bo len fa fekke won wa darbi ya law ra'aytu al bala gana bo ma tak ba ba ñi nekk bima door ay bo len gi son bala bobu dur bobu ولا من هادر منكم والامين واي نك ميم ñofa nekkon ñu téwewon dur bobu mënuñ ci won mënuñ won téré mbir mom nit ñu makoy def
صديق راهم ينفي الوباء. ميم سما خالد ينقم دنا جيش نجرو بابو ينقم دنا ما تاك دي مدور مونم سي وون لن بور باغا سير تاك تاك دور بابو ولكن للجلال على حضوره اقول لكم انا كلام سنا حاضر يدي اما يقابو واي جوب واي كرم بروم بو تيد بي بروم بو ماغ بي موم دي فكي وون نكون ولكن للجلال على حضوره جربي ان فعل الله ما هو جبي انا على حاضرين انا كنري واي بغا غاني بو نون دي سنجف يوي يالا دي تيونا تي غيس نجف يوي نون وحسبي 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 mune ewa demu cheikh ahmad rahmahullah haydara bamu jegeene nak ci bamu jegeento ci ak ki yoon bi ngon mune rek dana am kumu wo koku taxaw ci kaw neeg bi aga ci khasida kon muy nek ri sikar khasida bi ala demu nat mu cheikh nga rek kenya ho hayini jeuf joju nak bamu koy bagn ko bamto bamto nak da ka talibe xamne cheikh na comme dem na li ni amna luy bëgg xew ah deug leg amna lu xew bay gën ci bay ñaanay ndax liñ ko doon def mom cheikh khasida bu bey borom khasida bi liñ ko doon def ñi ngi le ñaan ñoro de lu mel nonu lañ ñu wat def ñoro de ku beeri nak toron di ni ñi xam dina ñong ngi doon sonal nit ñi adan taw bakari ak mënu ci da choppé mënu ci dara taw bakari ay wa xarit mënu ci dara allah baane ke ana ko du ko wari de yalla ben bobu mom mo gis jëf yoy xarit baka allah taw ke do baka allah taw ke do baka way xam xamu yalla ci jëf joju doy nañu xam xam joju doy nañu ci jëf yoy manam ciorno xamé bo muy def khasira bi bo gele nekone ci khasira ak khasira mam jaki aba buri aba demé to mam jaki lu mo wono daral baraka jamono yoyu mam jak mo ngi nek bu ñuy wax daral baraka amul muhtar shaake jo bogge amul muhtar shaake jo mo ngi bogge demé aba khasuma ñom ñep ñogi nekone ci khasira ay xale ke lo kan ah ciorno xam bi mo mo nekone ci khasira bi dara dal di wax khasira bi fekk mo ngoy japp ñong koy japp rek khasira Allah ma dal di sak aduna ngi xala ke haaj mané xol len li yalla duna haaj tan ko kabi fuuta boñ ko xolé xaju juroom benen bi yépp daw dem ci aduna juroom ñentel bi yépp daw dem ci aduna bi ewa kam palle ganaw lolu ci la aljanna ka taka ba ma sakke aljanna tan ko ni nga tan ba nga bëgga to ci taka bu ci gana ben xaj joju defon ewa bobu tamit ñu xajaat ko juroom ñent yoon yoy ñoo ñep ñu daw dem aljana manam ben ñafa dess nak borom bi dal na yeen demo len ci aduna demo len aljana yeen nak lan ngeen bëgg do ko nga ñu ma aljana munda ina ko yow yalla ñun su bopum te dem ci wam ñun yow lañu bëgg ataba di munda na ka jaram ni ale mu ne bu fekke ne da ngeen ma bëgg dama len di tek ay natu de ci jami jaram na grangay awak ya moy ñu ne bu fekke ne natu bi ci yow la joge ñun ne nangul nañ ko subhanahu wa ta'ala fi akul abidi haqqan aghanin kum wa tumuma allah akbar subhanahu wa ta'ala dal ne antum abidi haqqan yene samay jam ci deug deug ak haqqan bu mu ne haqqan ya hukum wa qawl kum fi dakum wa haqqan nekete amna ci ay jam ñoñu duñ ay jamum haqqan waye nak lolu yalla won nañu jëf joju ñun suñu jëm bop ci suñu jëf aduna yi am bagi ngam baga angira am bagi ngam baga nga xal den ko ne mari xana ba nga amé ciow yéré sa yéré sa pis mu nek ci sa armoire te fek ñow goko allahi anna ala tintanga nga bëgg pis gogu mu jégé la yow anuma ñana lan ngay dem
anga nak tayer nga boko joxe tayer bi ana chien ana da fay jël ci go mu ko tambi pis boko yon ci galle kenna jarabi nga bu fekkon ne ci go go amna amna ru wala amna bakel lolou moy nek ak notom michel nga pote ko todo geta wat wari ni buñu ko xote bare duñu pare dañuy jël ay pousso diko bindi bindati diko ñaw cencu na jarabi nga lolou yeb ci xetu natur ci gile yo anga ru grandi bo pare nga jël semul ko ci soube garaké ka ka ci ëndo xamné ci ka ka ci ay ci wallale ci bobu dafa tang mu xamé gi ci def tamit dafa tang ila ci ko ngul dal way ila ka ko ngul du man fon ngal ko ta ka ci ni ñu dal di ko jox tapukat yi tam jël sen tap yi ngandi di ko fugg fu nek cëm bi yaani ala ci tang ana ran kan neng garaw lolé lay dal di jégué nga sol ko mu nek ci yow madama ama xen jaara du wani ah ci ci gogou bu muy nek ci bes ba tank jaarul ci yom bi ci nat bi anta ci to la dou la jega de allah aga ci to la wa la ta mou lay jega ah ko ci bakami ah amna yo xam dene dag nañ ko sanni bo ñu no nga di gay doome ak kum ko ci bakami amna yo xam dene lolu dafa bole won ci ci bi dag nañ ko sanni ko fo de nga ko tana ho de ka karata na amna yu ñi dag placé ko fi amna yu dag placé ko fenen ba ga ñay yu dem bu be ke mourad mu bo ñu ba nak yow mi xam tane yaay borom ci ci bi ba mo mel yow min ko bëgge kam na ci war ci defal wa oy met gol du borom mi jëf jëf joju ci ñuy jëf ñun alla ka gaay ku jël yalla tam ci bofam bokoy am ciono la de ala ko ya garen tan nga ma ka waxan jëndi dafa melni soxna ci am ak urusam ci waxam ci bi ci valisam ak kan ni ñani am munda urusam la te bëgg na ko ka gëna ga am munda kan cin cin ci ay gëna yo kana yo gi gëna gi ana gi way bu fekke ne soxna ci dem na ba aje wo urus joju dégg ko bu yëngoto urus bi yëngoto bu joggé urus bi jog ana ñaan man ñaan lan lay def ana ci tagé na daf koy dal di jox ñoño di défar urusi dafa teug yi da da defena kan ni sou da la ruu ngeen bu ko joxe teug bi jeul urus bi teumal ko ci safara ak la dumbu bu deme ba xonko ala da ko fula ma ak akata mu tek ko ci pouen jeul marteau diko fug ak ba kamé diko defaru fum na ñam ran fi pour rek mu mel ñom nan ko bëgge teugé ak da la kata ndamro bu ko teugé bu mu sedd ana lay doon ngeen mu da di ko jeulat teumalat ko ci safara ana kata ka ba kamé da ka ci mu fug ko mu koy teugat diko teugat ana mu dal di ko jeul dagati ko mu am yu mu ulbeti andati ka ba gañume bu ko defare bu mu pare andaro yu beñ hoñi xadi yu beñ mu dal di ko teumul ak ci safar bi agana ya amini dinin bu koy nek di ko nandal ci mi li ho ki xala cheñane ap ci iñane manam fim koy nandal dafa tang te dafa doy wat na gaña shagoma bu mu pare nak mu dal nek luñu ko bëgge ya de ka gi ki na ci ka man na ganaw bobé nga xam tane jaar na fofu yef ci la dal di jégué boromum ay ay ñari prondi bo wa ki digeen di dal di jël urus bobu def ko ci ay nopam wala nar yu mendi wala mu def ko ci bobbi ah tintay dege nako kamani ki dal tinto yok ah bu borom urus bi bu yëngoto xala yeek ci urus bi dal di yëngoto kamani ki gëna daga bu démé adaba doome bu dem andak mom tintay ah dege nako dahi nak ma ci nga ma ja ci jaar bi gamara ak ci jaar bu ci jaar yu bobu ay wala digeel wa ka fu mante ka wala ka de heyo ka jaar on ala ko ci misale ni hayo on ala ko ci misale yalla don kay xam ci ay misal yar xaro ko hadama dum meme ñun doomu adamay o bakki mo gam nat ci do la ci jara yar wala bu ñu bëgge suñu yëre ñu dégg ñu don kay jaar la ci xéetu natu yi o ngana mu na wa o ya gëna ka na mu da tan ay kan yi gëna ñay sa ko nga ala tintiya ba gëna ku jara bi jigeen nit bu jëlé ak ko sa mu bëgg mu dégg ko mu koy sol diko jëfëndiko ci xéetu natu yi la fa jaar ngana ki fu na lay kon nak jambit boy dégg yalla wa da nga sonu de ala bi me bëgg ka rafi ladi ay wa yeen tin kam tane faatu lañu fi ci aduna fi ka ñu nga kari ye feri reelen ala tu ak tinte ku te ina ibe ko e xam ba gandi c'est ça ci tin ku te ya ak xam e xam ko ci jere ah ak fek ci fek manam bu ñu reey yeen tin ba pare ci jur bobu ñu jël sen manam sen comme walum defense gene ko pour marché ay ka ñu ala bi mu ñu ko ñu amna ci yeen fi tul na yandi kari xif mo len ray day ha bu ma defé ñu faka defé ken instant bi xif di len ray ci waxtu bobu amna ay mbam yi nek ci bir dekk bi seen bi nga fess dal tabillahi musa en fi yalla musa yego to mu am la tana alla nyaagi da ina hokita amna ko ma so ñew sumam ne ko ñaanal ma yalla ma am akama ko sakara koku dal di fatu ala tuada akama ko sakara bamu ñaanale nit koku rek nit gi de
ba amana kenka ko la ko jekara ndax bu jele nit ki nga dor ko tuti mudé na na mumin ko tuti ka baka amaka kon day woné né aduna mënul fay mumin bi waxuma la sax kefe yefe bi sax aduna mënu ko fay xaban ko ta ko kere ko yomal xam aljana dun ko ngaro aljana ay no dum yaa ñu duggu aljana yalla kam aduna da ni taxaw mu ni yow sama borom ci lan xanu ñu koy jox ma señ ni ci sa soppe kawul na ya la sheha qamuke jor borom mi daliko ne ay yow yow neen gi man ci ñaan xanu na jant ci ni ay gimbe haye mu ne yow sama soppe joxuma len bu ñu nekké aduna bu ñew yow mal xam la la jox sama soppe sa safara ba may gis aduna munul manam matul sax di fay ab mu'min julit matul di waxuma la di fay sax yebe wala gara akoro do ya won kani way li tax aduna bi dal di reuy suñu karam ni waxu ndax na war ndax buñu yow mom lañu jëk gi mom lañu jëk gi kon nonu da demine xale amara ha baga foram ga ko ñu ko nga ale ku ñaw war bu gisee ne mak bayam ñoñu ñu gën ko magal ya ngi deg gu ngudi parce que ñom la gis yo oxal suna waye ñun tamit aduna rek leen gis o maani dunaay suñu baye suñu ndey moy aduna suñu abou taybi ci alina abou salim neena o maani dunaay ak nga am magal jere giñ tanga ñune suñu ndey moy aduna te nit ki bo bëgge sel sayay kendo la critiquer ci lolu kal nak critiquer way nak mom critiquer la aduna ati mune min hawani dunya ala allah annahu la yushayta fiha awke di dalil gëna ko ñu ci dina lo allah ma allah ku ci ñu baye mune bokku na ci ay preuve wala bok ay dalil ay tekkal yi woné né aduna lu néw la ci yalla boko né ci ay preuve fankam aduna rek lañuy moye yalla alaf sen dab aduna kessé lañuy moye yalla ati inna dunya kun khaji khaki dunay mu né nek sen aduna bi alawani indi min ila khindi li fi yati ma djumi aw dokhé ma gatti ñu ko té ca ay ñen ko dem nga shayte ne gri shayte bi wati nga aga sen ne gri aduna ko ma gatti na ci mu né sen aduna bi mu ñuy joxe misal ne misal gi muy am dafa melni comme amna ben xéetu boutique bu nekk ci xar dañ koy sanni mu ne bu neuf nga jox tam ñu sanni xéetu xar gi jé mbam ko amna manam boutique mbam ko bu neuf nga jël ko tek ko ci loxo ku la fañ ba nga xam tane la fañ gi dafa dem ba dag loxo bi nga tek ko valeur bu muy am gaana lool la valeur bobu aduna bi am ci ay bu attan nga mu nga ci nek mu ne gën na ko ndaw sax manam gën na ndaw rawé lo Am plaisir.